asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan di wax ne mbokk yi yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ndax dagan na boole alquran ak i sunguf. waaw alquran de moom dana faj, gis na ko jàng di ko fajoo, gis na ko ñaane di ko fajoo, gis na ko bind di ko fajoo. am maana di ko boole leen moom xaw moo cosaan loolu. xam naa jëmmi alxuraan daal moom jàng aay wala bind ko def ko ci ndox naan ko wala sotti ko lépp lu am njariñ la, lu boroom xam-xam nangu la it. am maa di ko boole leneen moom gisuma benn firnde buy saxal loolu, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daana ci barab di jaayal jàmbur, nee na am njaay moo xam ne téeméer lay jar, mu ne ndax moom sañ na koo jaayee téeméer juróom fukk, la ca des mu jël, la ca dolli ko mu jël ko. sañoo loolu ndax dañ la wóolu teg la. li jiitu mooy bu la waxee ne la dee ko jaayee téeméer, amoo sañ jaayee ku la ëpp téeméer, ndax jaayee ku la ëpp téeméer mën naa tax mu yeex a jar, te moom dala faa teg ngir nga jàppale ko ci liggéey. bu yàlla dogaloo nit loola am, la nga ko jaayee la ca teg lépp da nga ko war a wax, bu la ko maye nga door ko jël. bu ko jëlee nga xam ne alal la ma la ngeen seq moom mu fay la ko. ak julit noonu lay liggéey, wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy xalaat ay xalaat yu ñaaw luy atteb ci islam. ay xalaat yoo xam ne boroom jubluwu ko de, bu fekkee ne jëf topp ci wax topp ci yàlla du ko topp kenn. nga xam ne lu rot ci xelam la teyu ko, xëy na seytaane ko ci dugal, waaye nag jëfewut xalaat ba waxewu ko, yàlla jégal na ko moom, wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku yor lu ëpp benn soxna tukki, ginnaaw bu mu ayee ci kenn ko xam ne ay gi ñaari fan lay doon, mu ayee benn fan jóge fa tukki, bu del see du muy def. bu del see fa mu yoon lay tàmbale. ki amoon benn fan dese woon na beneen fan, kon beneen fanam boobu la koy mottali. bu fekkee woon te ne kii daa ayee ñaari fan ba ñaari fanam mat, mu fanaan fa ñaari guddi xëy tukki, bu del see ka ca topp bu dikkee foofu lay fanaan, wallahu taala alam. mbokk mi laaj ilimaan ju doon julli ba mu yàgg mu am ngànt ci biir julli gi ba génn julli gi am ko mu wuutal, muy laaj kooka nu muy def. kooka day àggale jullig ilimaan. bu fekkee ne moom ñoo tàmbalee woon doon julli ga, fa imaam yam rek fay tàmbalee. bu fekkoon imaam daa jàng fatiha, da doon biral jàng fatiha ba jeexal fatiha ji, wala àgg ci barab sàngam ngànt dab ko, fa mu yem rek bu dikkee fa lay àggale. bu fekkee day yellu nag, xamul fi imaam tàmbalee woon mu baamu waat jàng ba daal di àggale julli ga, sëlmal mu jeex, amut sujjóot amut dara. bu fekkee ne dafut luy waral sujjóot. bu fekkee nag imaam dafoon na luy waral sujjóot mu xam ko, kon moom bu sëlmalee bu fekkee ba'da salaam dana ko sujjóot, bu dee xam ne salaam dana ko sujjóot. moom itam bu fi defee ginnaaw bu mu wutoo ilimaan di njëkk jee luy waral sujjóot day sujjóot. waaye bu fekkee def fi loolu nag àggale julli gi rek moom ak sujjóot amu ci, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne imam Malik li mu daan woore ñetti fan ci weer wu ne day woor bis bu njëkk bi ak fukkeel bay benn ak ñaar fukkeel bay benn. mu laaj xekkama bi ci loolu lu mu doon. waaw loolu de rot na ci téere yi mazhab Malik wax ne imam Malik ñetti fan yu lan woor. bokk na ci xikma yi ñu wax nag ne ginnaaw ku def benn yàlla fay la fukk, su wooree benn fan bi am nga yoolu boole fukki fan yëpp. fukki fan yi jeexee nga wooraat benn bis am yoolu fukki fan yi ci topp yëpp. bu jeexee nga wooraat benn bis am fukki fan yi ci topp. kon saa bu weer duggee rek am nga tuyaa bay ku woor weer wépp. wax nañu ne Abu Darda radiyallahu anhu daan def lu mel noonu, di woor benn fan bu njëkk bi ak moom fukkeel bi ak ñaar fukkeel bi, di wax ne loolu mooy woor jamono. nga xam day mel ne saa boo ko defee am tuyaaba. kon day mel ne nu mu woor a ñetti fan yi rek ci biir weer wi am na tuyaaba yi ko woor fanweeri fan, ndax alxasanatu bi ashri amthaliha. xëy na defee ko noonu nag mu mel ne danga séddale weer wi ñetti xaaj bu ci nekk ba mu tàmmulee rek nga daa koy def. mën naa am loolu moo tax, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax wax ci niti nguur yi dañ koy jàpp jëw walla. waaw bu fekkee ne ay buur yu dëng lañ di tooñ nit ñi de moom di ko béral nga xam ne nëbbuñ ko, wax ca loolee duñ ko jàppe jëw. naka noonu bu fekkee dañuy wax ci ñoom it ci buntub laa biire lu ñu war a def te defuñ ko ñu fàttali leen ko wala yu mel noonu, loolu it duñ ko jàppee jëw ndax ak laa biire la. amaa nag bu dee wax seen mbiri bopp la ñu dund seen biir kër te yoon ni ngeen ñëw ci moom,
loolu wax ko loo xam ne neexul leen wallahu taala axlam. mbokk mi laaj ne da doon def safa witar nekk ci ñaareelu rakkab safa fàttaliku ne julliwutoon takkusaan nu muy def. na àggale ñaar rakka yooyu bu nappee fay takkusaan baamuwaat timis ak gee bu nappee it julliwaat safa witar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na takk der yi di jàpp nit ñi di leen toroxal te seeni kilifa digal leen ko bàkkaar bi kan moo koy gàddu. jàpp ma ne kilifa dana digle toroxal nit. am na loo xam ne bu ko nit defee dañoo santaane ñu jàpp ko yóbbu ko ci yoon atte ko waaye du ne yoon moo santaane nañ toroxal nit. bu fekkee nag kilifaa ko digle waris ko ca topp ndax la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah tooñ mooy yàlla la te warisu ca topp kenn kon ku ñu digal ak tooñ nga topp ca nag yow mi ko digle ak kiñ ko digal ñëppay am bàkkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jàng xasida ak astaxfirullah wala yu demee noonu ak tawbatu nasuux yéena ji tuubal sunu borom ndax dana doy ci tuub ak ndax dana tax mu faral ñu tooñ yi àq yi ñu ameel sunu moromi jaam. astaxfirullah wax ko lenn la ci tuub waaye du moom dong. tuub ay mbir la ba ca jiitu ci charte ya tax tuub di wér da ngay bàyyi bàkkaar bi nga doon def rëccu lanki jot def lépp mu naqar la ci soxal nga fas yéene it li des sag dund lépp dootoo ci dellu yooyu mooy jiitu. loolu saa yu ko nit ki defee nag sopp nañ nag muy wax astaxfirullah kon di jàng ñaan yu mel noonu ngir di jéggulu yàlla waaye fekk tuub ga moom mooy bàyyi ak rëccu ak fas yéene dootoo ci dellu ak nag delloo ay tooñ bu fekkee daa am àq yu amee loolu nit ñi moom tuub ak jéggulu ci yàlla kese kese doyu ji àq yi nga ameel sa borom nag ci lu mu la santoon defoo ko wala lu mu la tere woon te bawoo ko loola moom boo ko jégguloo yàlla mën na la ko jéggal waaye àq yi nga ameel sa moromi jàmm faaw nga fay leen kon bu fekkee ku daan jële fi jàmbur la day dem lijjanti la mu jëloon delloo ko seeni waram bu leen gisul te gis seeni ndono mu jox leen ko bu gisul kenn ci ñoom mu saraxel leen bu dee seen alal di jëloon la bu dee seen dara bu yàqoon nag loolu moom bu leen gisee jéggalu leen buñ ko jéggalee mu baax bu fekkee ne gisatu leen nag na xam ne dem nañ te yóbbaale nañ àq jum leen ameel faw mu fay ku beewal xewee moo tax moytu yooyu kon tuub wax astaxfirullah ci la bokk waaye du moom dong waaye da ngay bàyyi mooy gi rëccu la jota weesu fas yéene du la ko def bu fekkee ameel nga kenn ci sa moroomi jaam ak tooñ it nga delloo ko tooñ boobu loolu boo ko defee boole ko di wax astaxfirullah nag yàlla mën na laa jéggal wallahu taala alam. mbokk mi laaj sant Mbàkke fan la ci sant Mbàkke aw sant la ni ki sant yi ci des yëpp yàgg na lool ca Fuuta ba jamono yi ñu toll ci ay barab yu bari ci réew mi am nañu fa nekk sant Mbàkke te bokkuñu ñi nekk fii kon aw sant la ni ki sant yi ñi wax naan te bala jógee loolu du wax ju dëgër xam nañ ci histoire lu weddi loolu bu wér-wér kon aw sant la ni ki yeneen sant yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen ju am doom nee na te meret ma dëgg gut ñu mayee ko luy àtteem. dara nekku ci fase lañuy tere nga def ko jigéen ju setut waaye jigéen ju setut terewuñ maye ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax jigéen dagan na ci moom mu dem ci ay armeel di siyaare loolu de ci masaayil yi xilaaf am la waaye bañ a def yi dal moo gën ci ñoom ndax xadis bi wax ne yàlla rëbb na zawaraatil qubur donte am na ñu koy firee di koy ay yeneen taabil waaye daal bañ koo def mooy li gën ndax liñ jublu ci siyaare bokk na ci ñaanal ñi faatu loolu nit ki mën naa ne fi mu dëkk mën naa toog ci biir néegam jàng li muy jàng ñaan ay ñaanam yéene ko ñëpp bëgg yéen yëpp dana am yoolu ku siyaare ji ñu faatu wala ñaanal leen ak fàttaliku leen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ci Sénégal ay sociétés yu mag yoo xam ne ku fay liggéey dañ koy may assurance boo xam ne du ca jot te faatuwul luñ koy dencal daal la loo xam ne ñu ñokk may saa yu faatoon nag ñu génne ko boole ko lañ ko rajo lépp jox njabootam muy laaj atte bi loolu waaw bu fekkee noonu la demee da nga xam ne du moom moo doon fay dara di assuré wu waaye ñoom ñoo jekki-jekki di ko dencal xaalis kon ñoo ko tuddee assurance kon lu ñu ko dencal di ko may la su boobaa alal ma dañ koy miraas ñuy miraas si alal ji fi bàyyi ndax lu moom la loo xam ne ñoom doon liggéeyal ñoo ko may goo xam dañ ko ne boo faatoo lañ la koy jox
kon lañ koy jox say ndono waaye yaa ko moom li nga doon liggéey ñëw moo tax ñu may ko bu fekkee dañ ne nag su faatoo ñu may ko ay ndonoom am nuñ ko séddalee nga xam ne dañoo tënk ne na soxna si am nangam doom ji am nangam loolu moom sañ nañ ko ñoom su kay maye ndax kii maye sañ naa maye ci sartam waaye bu fekkee daa wax ne waa ji la ko may rek moom dañ koy miraas dañ baaxoo miraas waaye bu fekkee dara moom demu ci ne moom loolu dara nekk ci kon day mel ne ak may gu kër gu liggéeyukaay ji di may ñi muy liggéeyandool waaye dencal la ko soo génnee àdduna mu boole ko ci li ñuy miraas ak njaboot jëriñoo ko wallahu taala ahlam mbokk mi laaj ne ci wérdu Maxuus ku doon wér da am lu mu jàng lu ëpp lu waroon a jàng nu muy def waaw day yéene rek yem ca lañ ko sant la ci ëpp nag mu jàppee ko ak jaamu yàlla gu bér waaye bañ ko limaale du tax muy baamuwaat nag baamuwaat du tàmbaliwaat wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na daa gis ne ngénte dañoo wax ne ci juróom-ñaareelu fan lañ ko war def waaye mu ne fii nag daa seetlu ne ñu bare ci juróom-ñetteelu fan lañ koy def muy laaj ak leerlu ci loolu waaw ci mazhab Maalik de ni ñu santaane ngénte mooy doom ji bu juddoo fajar gi mu njëkkee fekk ci àdduna fajari bis boobu ci la ñu tàmbalee wàññi ci misaal tey la alxames gone gu juddu ci bëccëgu alxames guddig ajjuma fajari ajjuma moo ko fi njëkk a fekk kon ajjuma ngay wàññi ajjuma gaaw dibéer altine talaata àllarba alxames mooy nekk ñeenteel nekk juróom-ñaareelu fan ndax bis bi bu jant bi sooyee lay tàmbali ba muy sowaat ci ëllëg sa dañuy wax nag ne bis bi fii ak li ëpp ci bis bi jàllul rek ci bis bi la bokk waaye su juddu woon àllarba ca guddi njëkk fajar ji jot day jàpp ne kon àllarba la juddu kon da ngay wàññiwaale àllarba waaye bu àllarba ji xasee asamaan xasee set nag xaaju bis bi jàll na la ëpp ci bis nag bu xasee jàll dootoo ko limaale ndax day jàpp ne li ëpp ci bis bi jàll nag kon dootuñ ko limaale moo tax ku juddu ginnaaw buñ jullee suba ba noppi bis boobu duñ ko wàññiwaale ñàkk wàññiwaale bis boobu mooy ne dañ jàpp ne li ëpp ci bis bi jàll nag kon xale bi fekku fi bis bi daanaka kon bis ba ca des la tàmbalee loolu mooy mazhabu Imaam Maalik loolu it lay def ci nit bu faatu woon tënj gi foofu lay tàmbalee jigéen ji tënj fajar gi mu fi njëkk a fekk ci lay tàmbalee wàññi kon doom ji it fajar ji mu njëkk a fekk ci àdduna bu fekkee bi mu judd ànd ak fajar dañ ko wàññiwaale bu fekkee jiit na fajar lu mu tuut tuut dañ ko wàññiwaale waaye bu fekkee julli nañu suba bu noppi mu door a judd nag dootoo wàññiwaale bis boobu kon fajar ga ci tegee ngay jàpp ne ci la fi njëkk a fekk wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax dagan na dem ci banque lépp fa xaalis lu mel ne dem ci banque lépp xaalis ngi jël na ab terrain wala yu mel noonu waaw banque day ni ñuy jëfandikoo fii banque yi jëfandikoo ci riba lañ nga xam ne bu ñu la lebalee dañ ciy teg ay intérêt boobu bor nag dëgganut ab julit sañu waru koo def lu dul daa dem ba sës ñuy tuddi lor ni ki nga xam ne nit ki bu loru woon sañ naa gis mbedd mu lekk ko ngir ñàkk pexe nit ki bu àggee foofu ci àdduna mën naa leb banque nga xam ne gisul kenn ku ko lebal leb ku tegu ci yoon lebal ko ngir yàlla banque yi rek ñoo fi sës waaye lii bu ko lebut boo wutuut mën naa lu mel ne tey ku wér di war a faju ñu laaj ko ordonnance boo xam ne amu ko gisul kenn ku ko may gisul kenn ku ma lebal banque rek fi sës waa mën na caa leb faju waa banque ba ñooy gàddu bàkkaar ba wala muy koo xam ne it daroo daal la waaye nekkut aajo mooy loo xam ne da nga ko soxla waaye boo ko amuti doolu tey dund gu normal lu mel ne ku doon yaxantu bëgg commerce bi gën a dox rek la waaye bu lebu dayit liggéey baa nga dox ma ngay am la ko yàlla wërsëgal ku mel noonu wërta leb banque waaye ku dem ba sës nag nga xam ne ci misaal këram daam ma ba amut fu mu dëkk ak njabootu nar na ci mbedd mu leb amul kenn ku ko lebal amul kenn ku ko dimbale mu leb ci banque ngir dëkk fu mu dëkk moom njabootam loolu lor la su boobaa banque bi ko lebal teg ci intérêt ñooy gàddu bàkkaar ba wallahu taala ahlam